tey nag dañoo fas yéene bank sunu loxo ci ñaari fanu grève li ko waral mooy dañuy naqarlu di ñaawlu di mettitlu muusantu gi nga xam ne gis nañu ministre de la fonction publique mi ngi ko bëgg dëkkeek ñun ndax saa buñ ko déggee muy wax day mel ne li nekk sunu préavis de grève biñ ko jébbal xamul lu ci nekk wala bëggu cee wax te li nekk ci préavis de grève boobu du lenn lu dul jéebaane gi nga xam ne ñi ngi ko def ci ñooñu ñuy woowee ay juriste te ñu nekk fonction publique ñu def kawteef gu rëy kawteef gi ñu def mooy dañoo fekk gouvernement bi dogal benn mbir ci statut travailleur de la justice yi ñoom ñu am fitu ak maqaama soppar ñi décision gouvernement bi soppar ñi boobu nag ñu koy woowee ci tubaab falsification dafa indi gàllankoor bu rëy ci réforme bi nga xam ne gouvernement bi da ko jagle woon statut fonctionnaire de la justice si loolu lañu saisir ministre de la justice ministre de la fonction publique pour mu indi ci ay saafara waaye dañoo gis ne bañ ko saisiree ba tey dafa nekk ci benn muusantu suñ ko laajee muy wax waa SYTJUST du ñoo bëgg imposer loo xam ne mësul am ci fonction publique bi te loolu bu ñu xoolee ba xool ay waxi neen la li am ba am mooy dafa am ay nitam ay ñoñam yu nekk fonction publique ñu ko wër séq ko ñooñu ñoo mës a soppar ñi dogalu gouvernement bi dogal bi nga xam ne gouvernement bi da ko jagle woon statut travailleur des fonctionnaires de la justice pour ñu am plan de carrière bu baax ñoom nag yàq nañu réforme bi te réforme boobu juróomi at a ngi nii travailleur de la justice yi waroon nañ ci bénéficier wu ñu bloqué ko ba léegi ministre de la fonction publique dafa mel na nag yàqkat yooyu dafa ànd ak ñoom bokk ak ñoom taxawaay li ci gën a doy waar naataangoom bi nga xam ne mi ngi nekk ministère de la justice muy sunu ministère de tutelle da ko woo ci defar jubbanti yàq-yàq yooyu ak gàllankoor yooyu nitu ministère de la justice ministère de la fonction publique dugal ci dogalu gouvernement bi ci kaw loolu ministre de la justice jox na ko beneen projet de décret bi nga xam ne buñ ko adopté rek day delloo mbir ya ca na ko gouvernement ba dogalee woon waaye gis nañu ne ministre de la fonction publique moom dafa mel ne dafa làng ànd ak ñële yàqkat yi pour yàq li nga xam ne duñ ko defalaloon travailleur de la justice bi nag mu nekk mbir mu ñaaw mbir moo xam ne duñ koy ñaawlu moo tax ñu fas yéene banque sunu loxo ci ñaari fan yoo xam ne duñ koy grève te bu ko jaree dinañ ko dàbbaliwaat ba jot suñuy droit parce que travailleur de la justice yi liggéey bi ñuy def Sénégal liggéey bu mucc ayib la te lépp lu leen jox rek yelloo nañ ko. Aujourd'hui, nous avons décrété 48 heures de grève pour nous insurger contre le dilatoire de Monsieur le ministre de la fonction publique. Celui-ci agit comme s'il ignorait le contenu du préavis de grève qui a été déposé sur sa table. Dans ce préavis de grève, il est question d'une dénonciation de la falsification, de la dénaturation d'un projet de décret portant statut particulier du cadre des fonctionnaires de la justice qui a été adopté par le gouvernement lors d'un conseil des ministres. Cette falsification, cette prévarication a été perpétrée par des juristes de la fonction publique qui ont toujours montré une réticence contre la réforme qui a été entreprise par le gouvernement sur le statut des fonctionnaires de la justice. Monsieur le ministre de la fonction publique apparemment manque de courage pour affronter ces gens qui l'entourent. Au lieu de répondre à notre interpellation en tant que syndicat qu'il a dûment saisi d'une interpellation clairement explicitée dans le document syndical, Monsieur le ministre de la fonction publique se met à dire partout et surtout hier à l'Assemblée nationale qu'il est question d'un refus
d'une formation préalable au reversement des greffiers et du personnel dans d'autres corps hiérarchiquement plus élevés. Ça n'est pas la question. La question est que le Sudjust attend du ministre de la fonction publique de prendre des mesures allant dans le sens de corriger, de rétablir ce qui a été décidé par le gouvernement. Donc, il est question pour le Sudjust de faire respecter un accord qu'il a eu avec le gouvernement qui a été dénaturé par des juristes de la fonction publique. Dans ce sens, nous saluons la mesure que monsieur le ministre de la Justice ou madame le ministre de la Justice plutôt a prise allant dans le sens de faire élaborer par les soins des services techniques de son département un nouveau projet de décret portant statut particulier des fonctionnaires de la justice qu'elle a soumis plutôt à son collègue du ministre de la fonction publique. Mais malheureusement, celui-ci ne veut pas aller dans le même sens que son collègue de la justice, en parfaite violation du principe de la solidarité gouvernementale. En lieu et place, il préfère se liguer avec des juristes qui ont eu lourde cuidance de dénaturer des décisions, des délibérations d'un gouvernement, et ce qui est extrêmement grave. Nous avons en face de nous un cas, un précédent grave, parce qu'on n'a jamais vu, ou on ne connaît pas de mémoire de l'histoire du Sénégal, des personnes qui ont eu le courage et le culot de dénaturer les décisions du Conseil des ministres.